bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ni ñoo ngi safo site bi di Sunugal d'abord TV di ko seetaan di am mbégte nag ñëwaat ak yéen ci seen beneen jotaay fas yéene laayante biir ci leeral tuuti ci diggante diine ak politique incha allah tëje ko tamit lenn ci tolluwaayu politique ci sunu réew mi di Sénégal. L'islam nag xam nañ ne day diine joo xam ni diine ju matale la joo xamante ni dafay doxe ñaari tànk mooy day sàmm doomu aadama ginnaaw bi ko yàlla bindee indi ko ci àdduna lan mooy jagal ëllëgam waaye lan mooy jagal tayam lay jagal ëllëgam loola lislaam rëdd ko bam leer muy tënku ci sharia jaamu yàlla te teg ko ci sunna ak ci xam-xam bu leer te ngir jëm yàlla rek tax mooy di def farata yi ak lépp lu baax loo xam ne du farata waaye mën na laa jural tiyaaba bu dee ci dunduk àdduna gi nga nekk namit lislaam day diine joo xam ni ni ma ko waxee léegi doxewul benn tànk ñaari tànk lay doxe mooy doomu aadama bi ko yàlla bindee indi ko ci àdduna da ko sant ngir mu dundal kaw suuf si ba noppi it suñu borom def nit muy kuutaatam ci kaw suuf yàlla moo def doomu aadama muy wuutu suñu borom ci kaw suuf moo tax nit ñu koy tudde xalifatullahi fil ard bi mu wuutee suñu borom ci kaw suuf nag àdduna am aw doxiin wuñ baaxoo xam mooy aw nit fu ñu daje rek jiite du mën a ñàkk jiit du mën a ñàkk moo tax nag ñu am baat boo xamante ni moom la ñuy wax politique di ko wax siyaasa ci arab bu dee ci wolof nag mën nañoo wax rek doxal aw doxalin wala boob buñ koy firi baat bi définition yi mën naa bari waaye mënees na cee jàpp rek xam le ne politique mooy taxawu aw askan ci seeni bëgg-bëgg yi nga xam ne mënta ñàkk bam jag loolu rek la di mën a tudde maanaam politique mooy askan woo gis am na njiit am ñu leen jiite mooy ña jiitu taxawu gu ñuy taxawu seenu askan te seeni bëgg-bëgg yu mënta ñàkk waaw ñu dooli ci loolu seeni bëgg-bëgg yu mënta ñàkk ba seeni bëgg-bëgg yooyu mën a jag loolu nag ñu mën caa tudd lu mel ni am njàng man seen joxe misaal aw askan ña leen jiite muy tudd nguur mu tudd nguur ci anam gu mën a doone nag ndax am na ci yoo xamante ni réew yoo xam ne mën naa doon république yeneen réew yi mën naa doon royaume yeneen réew yi mën naa doon leneen waaye lu mu ci mën a doon rek ñi képp ku jiite aw nit mooy lañ la jiitale mooy nga taxawu seeni bëgg-bëgg ba lañ mënta ñàkk ci seeni dund yéwén loolu bokk na ci ñi mën a jàng di mën a faju buñ feebaree nga am ay fajukaay yu doy waaye ñi mën a am liggéey métier di liggéey waaye tey ñu mën a am sécurité ba seen alal mën a ñoŋ ba bu ñuy investir it ñu am ñemek mën a investir seen alal ci réew mooma ba man leen a jural njariñ noonu nga koy xoole ba ci tamit des na beneen lu mel ni wàllu justice muy yoon fexe ba yoon am ba képp ko jàdd ndax nit ñi ni leen yàlla bindee dañu leen a wuutale ay jikko kon fexe ba yoon am yoon woowee képp ko jàdd yoon ñu teg la ci yoon loolu dafay bokk ci liy jagal politique maanaam li seen social daal li ñuy dund ci seen social te mënta ñàkk ñu fexe ba loola jag loolu daal man na ko tudde muy politique diine nag ci bi may door wax naa ne ñëwul rek doxe benn tànk comme ñaari tànk lay doxe te day bàyyi xel ñaari wàll yëpp kon gisinam ci politique ay boroomi xam-xam ñu bare bari wax nañ ci ñenn ñi jàpp ne lu mën a ànd lañ ndax suñu waxee diine fii ñoo ngi ciy jublu diine lislaam ndax diine yi bàyyeekoo ci asamaaw bari na waaye diine lislaam lañ jubla wax kon lislaam ak politique mais buñ dee seet ñu baree bari dañuy wax ni coow nañ ci borom xam-xam ni coow loo xamante ni yàgg na ay jamono yàgg-yàgg ku ne wax ci mu jur coow loo xam ni ñenn ñi jàpp ne war nañoo ànd ñenn jàpp ne leen war a tàqale waaye suñ dee seet tàqale ko ak àndale ga d'abord dañoo war a xam lan mooy politique ba pare
ak diine lu ko tax a jóg su la ñaari leeree danañ xam ndax dañ leen di war a boole wala dañ leen di war a tàqale ndax définition bi ma wax léegi su fekkee jàpp nañ ni moom moo doon politique te jàpp naa ni tamit loolu rek mooy politique ci anam gi nga xam ne moom moo war a am waxuma nag li am waaye li war a am laa wax bu fekkee mooy normal kon politique ak diine duñ dàqonte waaw kon l'islam lu mu d'accord ci politique lay doon waaye nag ci kaw ñu sukkandiku ci définition bi ma wax loola mooy organiser na moom diine l'islam lépp luy tax nit ki ak dundam ñoŋ ci am jàmm ci am sécurité ci am àqi jàng am àqi mën a liggéey am àq faju yooyu nit di am yëpp l'islam préparé na ko doomu aadama waaye nag da koy jaare ci loxo yi ñi leen jiite nag ngir ñu man leen a dox seen boroom wax na ni ñi nga xamante ni ay jullit lañ digal na leen ñu topp ñi ñu jiite ci suñuy njiit topp yàlla topp yonente bi waaye ulul amri minkum nag mooy ñi nga xam ne dañ ñoo jiite kon loolu yaakaar naa benn diggante la rek benn bu gàtt boo xamante ni mënees na ko bàyyi xel ci ne diine du dàqonteeg l'islam ci définition bi ma wax beneen nag suñ indee wàccee tuuti ci politique ci façon bi nga xamante ni te moo ñuy may ñu mën a duggaale ci actualité bi mooy bu ñu fekkee ne dañoo jàpp ne politique dafa am beneen doxin mooy bii xew biñ gis nii te daanaka du Sénégal rek waaye àdduna bi yëpp bari na ñuy doxee noonu mooy tey kii laaj ki ne ci nguur ak kii laaj li leen yitteel leen rek la mooy toog dugg ci palais wala toog ci donkaaso gi su dee ni loolu rek la moom nga xamante ne yow lépp noo mën a fexe ba yegg ca nguur ga ca seesu nguur ga danga ko def ak lépp loo mën a wax bu fekkee sa morom même bu dee liggéey ak bu liggéeyut yow da ngay ñaawal lam nekk ba mën a yegg da ngay fexe di galgal sa morom ci jaarale ko ci anam yoo xamante ni yow moom même su fekkee daa waroon a jariñ am réew mi yow ci politique da nga naan damay politique boo xamante ni moom danaa ko gàllankoor ba du mën a laaj bu dee am réew la ñuy laaj du ko mën a laaj loolu ci façon boobu moom loolu diine rafetlu ko ba doy ci anam ngoo kon dañ naan loolu diine ak politique diine gisewut noonu politique dañoo jàpp ni mooy nga taxaw saw askan ci lépp luñ mënta ñàkk ba loolu yéwén ci anam yooyu mu tuddoon léegi bu dee anam gi ñu koy defee nag ba wàccee ba ci réew mi fii jamono bi toll nga xamante ni buñ dee seet réew mi jaxasoo na buñ dee seet secteur yëpp lépp taxaw lépp même suñu rôle yi doxit doxut boo li ko waral mooy dafay mel ni ñun suñuy njiit dañoo am problème jafe-jafe bi ñu am mooy dafay mel ni bëgg-bëggu falu ngir liggéeyal sam réew néew na ci ku mu am fi nga koy xamee mooy ku mel noonu dañuy fexe moom ci suñ réew mi ma xam dañuy fexe buñ seetee ci nit ki ku am ak dogu ak koy xalaat ak i gëm-gëm ne dama bëgg nañ ma fal ngir suñ ma faloo tañ am yaakaar ci moom jàpp ne loolu dana ko def te it ñañ séqal géewu politique ba xam ne kii su faloo dana def loola duñ bëgg mu ne fi li tax mooy ñun tubaab bi dañoo jekku gu yàgg moo waral réew yi nga xamante ni jugandoo woon nañ ak moom ñoom ci ak ndorteel ñooña duñ seen moroom boo xoolee 1960 ba tey ñi fi jot a jaar ñëpp ak fi Sénégal toll boo doon xayma sa xol day jeex da nga xam ne ñi fi nekk liggéeyuñ loolu waral nag ci tolluwaayu politique bi fii ci réew mi képp ku mën a am kàddu te war a wax war nga cee wax boo gisee tamit am na leneen loo xamante ni du mat a bàyyi xel la mooy da ngay gis ñu ni wax ne sëriñ si waruñoo politique nañ téye seen loxo ci politique maa lu tax mooy dañ koo salteel ci ñoom buñ ko salteelee ba ñoo xam nga loolu ban système lañ ci jublu mooy lu bon loolu ñu jàpp ne bon na te ñoom ci façon biñ koy defee ñu ku dugg ñu seexlu loolu ko mooy ñu continuer di téye suñu loxo ba duñ amee xalaat duñ gëm ni réew mi daa war a soppeeku bu ko defee ñoom dañuy continuer rek ci benn système bi fi nekk muy bi fi tubaab bi bàyyi mooy ñuy continuer ñiy am di am ñiy ñàkk di ñàkk ñuy jël suñuy bien ak suñuy ressources lépp
di ko jëfandikoo di ko jox tubaab bi ñun ñu toog di xoole loolu moom suñ ko fekkee ni loolu lañ continuer ba addunay tukki moom Sénégal duñ ci yaakaar ak jëkk waaye nag dama des naa rafet njort ci yeneen anam mooy gis nañ ak coppeeku boo seetee 2012 la jiitu 2012 génération 2012 wuute naa ak 2000 waaye tamit Sénégalu 2023 tamit buñ seetloo wuute na ak Sénégal génération 2012 mooy lan gis nañ ak coppeeku bu wér a wér ci ndaw ñi ci ñor ci ay baat maanaam ay xeeti gëm-gëm ak doxin woo xamante ni gis nañ ñu ñor ñu fere ñoo xamante ni jàpp nañ ni am nañ ak bëgg ci ne Sénégal war naa mën a jëm kanam te ci ay ndawam la koy jaarale kon loolu yaakaar naa suñ ko defee dana doon loo xamante ni mën naa jural njariñ réew mi muy fexe ba réew mi loxo ya muy mujj mu doon loxo yi set te it ñaara fi nekk ñi fi nekk di laaj ak ñi fi nekk toog ñi fi nekk toog moom xam nañ ni li ñuy def jagut loolu moom luñ xam la li tax luñ xam la mooy ki takk soxna am ak moom ay at mën naa àtte ndax baax na am baaxut am déet waaye kii ngoro nag moom day rafet njort waaye mënaguta waaye nag mënaguta dogu ci ne ki may waaye takk baax na waaye nag mën na koo wan loo xamante ni mën naa doy xelam ba su ci duggee mën na caa gis njort lu rafet loolu ab junj la buy wane ne maanaa fii réew mi toll moom xam nañ ni baaxut kon lu baaxut nag dañ ko war a dindi mu daal di jeex kon ñu bàyyi xel ni li nga xam ne nii doon naa ko junj léegi ci doxinu réew mi mooy ñu xam ne Sénégal politique diine ci anam gu njëkk gi ma waxoon lu bàyyi xel la lu mën a nekk la mooy l'islam dàqonte wut ak politique waaye day fekk boobaa ñu définir ko xamle politique ci xamle gi jaadu suñ ko xamlee ci xamle bi xew nag te siiw moom mën naa dàqonte ak moom loolu kon lu ñuy bàyyi xel la bu baax a baax kon site bii di Sunugal ñoo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi ñuy def ci leeral lépp lu lëndëm ak ci liggéeyal réew mi ba lépp loo xamante ni ñoo ngi ko doon nëbb di man di feeñ kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm te it di wax ji jubluñu ci lu dul rek leeral ak wax sunu xalaat koo xam ne ni jàpp nga ni gis nga ci sa bopp wala ñu jàmm la ñoo ngi lay jéglu bu baax a baax di santaat yàlla bu baax ci lépp loo xamante ni wax nañ ko fi mu jub yàlla na ko yàlla def njariñ lépp loo xamante ni wax nañ ko te dëpp wut ak anam gañ ko bëgg a waxe ñoo ngi koy jéglu bu baax a baax di leen jox dig daje beneen yoon incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin